chaîne bi ñu leen di waxee rek ci mbirum kattante di defar di bomb ba mu neex di kattante nag ba muy siit waa tey nag dama kontaan dama happy ndax dama ñëw rek bëgg leen nettali sama anniversaire ndax démb loon sama anniversaire waaye kat yu neex yi ma fa katt démb moom laa leen ni fu ma jaar nettali leen ko. Il était daal vers 18h sama waa ji egsi rek ak cadeau bëgg ma souhaiter joyeux anniversaire noonu rek ma ni ko toogal wan ko ginnaaw dem ci frigo bi rek di ko wutal lu mu naan ndekk sa waay daal topp na ma ca waañ ba dama ubbi frigo bi rek tourné rek ndekk mi sama ginnaaw maa ngi soloon benn robe nag bu gàtt bu xaw a évasé noonu ci waañ bi noonu fi la aje robe bi rek jël loxo bi rek dugal ko sama data bi di bomb muy glissé di bomb muy glissé di bomb muy glissé di gom ba fu ma taxaw sax daanu laa doon bëgg a def noonu rek mu jàpp sama loxo pëcc ma teg ma ci canapé bi ubbi sama data bi di ko màcc di ko mar daf ko mar ba mel ni kuy lekk sax lu neex gis nga boo gisoon ni mu doon mare sama data bi sama xonqal bi nag gën a xonq sama data bi gën a tooy di siit di xelli je te jure xamatuma woon fu ma ne laa la wax ni mu jàpp ko di ko macc data bi di siit di gën a xonq mu koy macc muy siit mu koy macc muy siit ma yuuxu yi ma yuuxu foofu kenn mësu koo gis noonu daal ma defe ne sama waa ji kii sonn na sa xanaa dina noppalu mu daal di jóg jël kooy bi ci sama data bi di ko bomb sama data bi di siit ma yuuxu mu koy bomb neexoon na neex waaye man tam man ko tey rek laa lay fay sa bor noonu rek mu jóg dama bañ affaire bi arrêté ndax bëgguma mu jeex ma jóg rek jël kooy bi jàpp ko di ko macc man la dama ko macc ba si di nag jóg nag kooy bi nag gën a gonflé nag ma koy macc di ko macc sama làmmiñ bi rek teg ko ci catu kooy bi noonu ci cat bi noonu foofu trou bi nekk noonu foofu laa jël sama làmmiñ ba rek di ko fa wërale sama waay di lox fi mu taxaw xamante fu mu nekk ma jàpp ko di ko macc kooy bi su ma demee bay bàyyi rek mu bësaat ma ndax bëgguma bàyyi ndax li may def dafa neex ma jàpp ko di ko macc ba pare nag ma jógaat juudul ko nag mu jëlaat kooy bi dugal ci data bi di ko bomb man la foofu ci canapé bu fa lañ toog ba 21h ñu nga fa heureusement entre temps dañu arrêté sax pour jël ay force noonu tuuti lekk rapidement delluwaat ci liggéey bi moom kay tànta rek ma ni la ku ci am sa jëkkër dee ko defal yu neex voilà dee leen defar seen data rek comme ni ma koy waxee su nekk ba mu baax kattante day neex data day tooy